waxtu ak ñaar dimi di toftal na juróomi simili asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yu Mouhalim Info ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu fas yéene ñoo tënkal leen li ñu ci doon ci xabaar suba ak léegi tey jii talaata juróom-ñeenti fan ci weeru mai tàmbalee xabaar yi ci conférence de presse bi nga xam ne leader yu coalition Yewwi Askan Wi dañu ko amal tey jii bu 12h jotee kon waxtu wi ñu waxoon sax accès na kon ñu ngi koy amee nag ci siège bu PRP Yewwi Askan Wi nag am mel ne daal ak ñàkk a déggu wala boog ak réeroo commencé na am ci biir ginnaaw génnu Barthélémy Dias ci wax yoo xam daal wax na ko itam lu ñu daal wàllum dialogue bégee daal mel ne daal xaw naa commencé nag féewale li nga xam ne mooy opposition bi Yewwi Askan Wi tamit ñoom it leader yi yëpp dem kenn ku nekk ñoom génn wane solidarité ci ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mi ñu condamné condamnation boo xam ne bu muy tudd bokk ci élection yi ñu dëgg atum 2024 même Khalifa Sall mi nga xam ne sax moom moo jiitoon conférence des leaders dañu jàpp ne moom dafa nar a bokk ci dialogue bi sax génn daal naqarlu bu baax a baax fa naqarlu yam ne président Macky Sall daal li mu bëgg mooy xañ Ousmane Sonko bokk ci li nga xam ne moo di élection yi tam mi ngi koy naqarlu ba fa naqarlu yam Mouhalim Info. Barthélémy Dias seet si woon na Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir fii ci Touba le maire de Dakar honorable député Barthélémy Dias ñëwoon fi démb ngir seet Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor kaddu xalifa général des Mourides mu koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ko bu wér moom maire de Dakar moo ko xamle ci page Facebook am mu wax na daal seet si woon nag ki nga xam ne moo di kilifa gu tedd ji di Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir ci waxtaan boo xam daal seq nañ ko waaye itam daal ñëwoon fi ngir nemmeeku ko waaye itam ci occasion boo xam itam daal dina koy sàkku ci mu def ñaan ci réewum Sénégal mu sax ci jàmm waaye itam sax ci itam ak dal Mouhalim Info. Ministre Mame Mbaye Niang ginnaaw condamnation président Ousmane Sonko daana ñëw léegi càkkale ko ginnaaw bon sante baax gërëm suñu mbokk mii di yëngu ci wàllum formation aviculture maanaam yarum ginaar yi wax ginaar élevage nga bëgg ci am xam-xam ngir mën ci def résultat mën na ci def formation bu efficace te gaaw 15 jours rek fukki fan ak juróom nga mën cee am ak ubbeeku di formation boo xam ne nag junni rek lañ ciy fay bu ko defee nga mën cee daal di bokk numéro am di 77 542 81 62 77 542 81 62 ci ak fàttali nag formation bi alim lay doon kon ñu yàkkali kaddu yi jëwriñ ji dénk wàllum tourisme ci réewum Sénégal démb mu janoo wala bokk jàppoon janoo ak takkata xabaar yi 12h di midi daal di koy nag mujjee daal di bàyyi ba verdict bi daal di wàcc mu door ko def bi jamono 17h foofee daal moom jëwriñ ji daal bi mu janoo takkata xabaar yi li mu njëkk mooy sant bu baax gërëm ak njabootam sant bu baax gërëm ak soxnaam ci dimbali gi nga xam ne dimbali nañ ko ci waxtu wu nekk daal ñu di ko fësal seen jàppale waaye itam engagement bi nga xam ne ñi mu bokkal mouvance présidentielle bi am nañ ko ci li nga xam ne daal moom la doon def te mooy li mu jàpp ne Ousmane Sonko daf koo daal di taqal te mu wax ne daal ba fii Ousmane Sonko xamaa naa ne amul benn preuve ci li mu wax itam amul moom jëwriñ gi daal li mu njëkkee mooy daal di sant bu baax nag gërëm ñi ko jàppale waaye itam cant itam ci li nga xam ne ànd na mooy daal setal gi nga xam ne yoon setal na ko ab dërëm moom mii nag jëwriñ ji den ko am tourisme di Mame Mbaye Niang nag ginnaaw bi mu noppee daal bàyyilul dara maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko daal dina koy nag daal tàkk sévèrement daal di nag daal ci kawam bu baax a baax ak sax boo xam ne Ousmane Sonko mi daal day nit koo xam ne ak xolam laabul ndax dafay koo xam ne daal maanaam daal ak coxat dafa xaw a nekk ci moom koo xam ne itam daal xamul lu bari waaye itam daal lambo ak coxat goo xam ne dafa nekk ci moom toujours nag muy ñëw di dëkk ji taqal ay gorte loo xam ne amu ci benn preuve mu jàppale Ousmane Sonko mi daal nit la koo xam itam ku doy waar la ak yëmu ci itam moom nee na Ousmane Sonko mérituwul sax di am benn diplôme rawatina nag di am diplôme fële ci ENA ab sénégalais boo xam ne si daal ci wàllum administration dem nga ba am diplôme ci ENA am na mbir yoo xam ne yow waroo koo sax def di génn di tuumaal ab ministre naan dañu koo épinglé te ñu ko épinglé moo di ICF mel ne ko xamul dara ci li nga xam ne moo di wàllum administration mu jàpp na ko Ousmane Sonko mi daal du dara kooku may daal nit ku ignorant la nit koo xam ne si itam daal ab xolam daal maanaam daal dafa xaw a lamboo ak coxot mu xamal ñëpp ne nag combat bi ma doon combat ak moom duut ne combat politique la déedéet waaye Ousmane Sonko daf maa tuumaal kon nag dafa wax loo xam ne du dëgg kon nag la mu wax daf caa waroon a andi ay preuve waaye nag du woon combat politique ci li ñu bëri bëri jàppee la woon sama yéene ci combat bi mooy def maa tuumaal ma bëggoon nag setal sama ber moo tax mu yóbbu ko ci yoon ci ak fàttali Ousmane Sonko dañ koo condamné lu njëkk sax ñaari weer lañ ko njëkkoon a condamné ak itam benn amende tollu ci 200 millions francs CFA waaye condamnation bu mujj bii nag daal mooy coow li ndax juróom benn weer yi ñu ko condamné ne bu muy tuut dana ko mën a tee bokk ci élection présidentielle yi ñu dégg mu atum 2024 di loo xam ne nag daal ku diir la maanaam daal lu doy waar dit démb ba léegi nag am na leen ci réew mi ñoo xam ne mënuñoo daal dégg lu ni mel benn yoon ay manifestation itam di am ci réewum Sénégal Mouhalim groupe E-Média départ de Mamadou Ibra Kane ab décision jël nañ ko démb ci altine gi juróom-ñett fan ci weeru mai jaaree ko ci conseil d'administration bu groupe E-Média Invest loolee nag daal mooy càkkuteef loo xam ne Mamadou Ibra Kane daal lan na koy sàkku ki nga daal dafa bëggoon ñu may ko ab ndiir boo xam ne day bàyyee ni li nga xam ne mooy jiite gi mu jiite woon groupe boobee ñu nangul ko mu war toll nag ci 12 mois ci benn communiqué nag conseil d'administration bi daal di koy génne xam le ko moom taskatu xabaar bii di Mamadou Ibra Kane dafa daal di nag sóobu ci wàllum politique mu am benn mouvement bu mu daal tuddee demain c'est maintenant nekk nag candidat ngir jiite réew mi atum 2024
loolu nag moo tax daal mu daal di sàkk nag daal ñu daal di koy xaw a féexal mu daal di nag bàyyi lépp lu ñeel mbirum groupe barabtukaay xibaar googi ngir jiblu ci ay mbiram ku toll ci fukki weer ak ñaar yoo xam ne daal kon daf koy daal nag bàyyi groupe boobee loolu nag tax na kon Mamadou Ibra Kane mii daal di nag jox fa tey bi mu nekkoon léegi Alassane Samba Diop léegi mooy directeur général bu iRadio ak itam ITV ki nga xam ne nag moo di animateur bii ñuy wax Boubacar Diallo ñu koy wax DJ Boubs moom moo nekkoon directeur de marketing et commercial bu groupe boobu léegi kon mooy nekk directeur général adjoint comme ni nga xam ne noonu la ko Alassane Samba Diop nekke woon kon léegi Mamadou Ibra Kane nekkatul directeur bu groupe E-Media daal dinay dem daal ngir daal benn demande boo xam ne maanaam daal toll ci fukki weer ñaar xam daal sàkk na ko ngir ñu féexal ko ngir nag mu mën a wéy ci activité politique am ngir waajal présidentielle 2024 yi Mouhalim. Ziguinchor Ousmane Sonko déclenche une traque des biens mal acquis ñi nga xam ne ñoo def ak luubal ca maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko mi ngi seen kaw te nag daal nee na du ci dellu ginnaaw benn yoon daana ñëw léegi ci yàkkalib xabaar boobu ginnaaw ba sante baax gërëm suñu partenaire bi ngi ci wàllu defar ay logiciel bokk ci logiciel yu am solo yi mu defar mooy logiciel bii ñuy wax gestion du stock logiciel la boo xam ne dafa ñeel ñi nga xam ne ñooy commerçant yi ñor ay magasin ay boutique te bëgg di ko mën di contrôle waxtu nekk jaare ko ci xarala yu yees yi logiciel ngi nii boo xam daf lay permettre nga mën di contrôler sa stock li nekk sa boutique wala sa magasin waxtu nekk nga xam ko sa ay factures yi nga bind ci jour bi ci semaine bi wala ci mois bi yëpp nga mën de koo xam waaye itam di mën a gestionner bu baax a baax li ngay produit yi ngay jaay lan nga desee ñaata produit moom laa jaay ci article sangam ñaata moom la desee bu fekkante ne gis nga ne jaar na nga jokkoo ak ses fournisseurs ñu remplir la ko nga mën a jokkoo ak ñoom jaare ko ci logiciel boobu itam inventaire rapide nga mën a xayma sa place wala sa magasin wala si bitik kilomètre 30 minutes logiciel bi mën la cee dimbali ci ni mu gën a gaawee logiciel la boo xam nag mënees na ko contrôler par à distance maanaam foo mën nekk ci àdduna bi mën nga koo contrôler même sax nga nekk ci biir place bi itam mën naa nekk ci portable téléphone waaye itam mën naa nekk itam ci machine ordinateur ba nga koy tuwoo mu ngeen a jokkoo ñi koy defar di waa MSB seen numéro di 78 602 50 46 78 602 50 46 ngeen jokkoo ak ñoom ngir mën a am ci logiciel bu xarañ boobu yéen commerçant yi kon ñu yàkkali xabaar ba ginnaaw bi ñu ko junjee léegi mu Ousmane Sonko lii mu nam ma def conseil municipal bu Ziguinchor da nañ dem ci altine ji ci benn session ordinaire boo xam daal fa la ñu autorisé maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko mu yóbbu ci woon ay agents municipaux yoo xam ne daal jàpp na ne daal dañoo def lu jaaduwul foofee ca mairie ba bu ñu sukkandikoo ci laas yéen kaay mu jox xabaar bi daal nee na ñi nga xam ne nag ñoom la mbir mi concerné mooy ñi nga xam ne daal dañoo def ak luubal ci lu ñeel wàllum foncier maanaam lu ñeel wàllum suuf foofee nga xam ne daal ñoom dañoo tegoon ay plan ngir nit ñi mën a jël ci ay suuf ci askan wa ñu fexe daal ba jaare la ko foo xam ne na mu waroon a jaare na mu waroon a amewu ko bokk ci quartier bu ñuy wax Jaabir Ousmane Sonko daal jàpp ne lu mel moom du ko bàyyi xel du ko bàyyi benn yoon dina ko topp ci yoon ndax suuf soo si ñu jël luubal ko moom ñu ko suufu askan yi la waaye itam yëmu ci itam Ousmane Sonko itam daal lu ñeel wàllum fraude bi nga xam ne def nañ ko ci wàllum état civil bi mu jàpp ne itam daal wala bokk ay Ziguinchor waa yu bëree bëri ay victime lañ ci façon ay mbir yoo xam defar nañ ko defar yeneen mbir yoo xam daal jaaduwul yoon ci wàllum état civil bi dugal lenn ci population Ziguinchor ñoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe mu jàpp ne mbiru ni mel moom du ko bàyyi xel du ko bàyyi noonu benn yoon loolu nag moo tax daal mu jël ay responsabilité am daal di nag daal ne daal da dem ci yoon te ki nga xam ne nag sa maanaam daal koo xam ne sa loxo taq na ci mbir mi ba yóbboo nga xam ne doo mucc benn Ousmane Sonko nee na enquête bi daañu ko ubbi daañu ko topp te nag daal daañu ko topp ba fa mu yem képp koo xam ne sa loxo taq na ci lu ñeel lu balum suuf fii ci Ziguinchor wala sa loxo taq ci wàllum état civil bii nga def ci loo xam ne léexóor la di nga ko diggaale ak yoon Mouhalim. Macky Sall dig na promoteur de lutte yi mooy ñi tëgg làmb ci réewum Sénégal genn wàllu milliard ci xaalisum réew daanu ñëw léegi càkkale ginnaaw ma sante baax gërëm suñu partenaire bi di waaye xel comme ordinateur di jaay ay ordinateur portable ci ay marque yu dëgër te baax lool méngoo ak jamono marque ba mën di bëgg nag moo xam muy Toshiba Dell HP ak yeneen i marque yoo xam ne daal yu dëgër la te méngoo ak jamono yëpp am na foofu ci xel comme ordinateur machine yoo xam ne ku ne mën nga cee gis sa bopp moo xam yow mi nga xam ne yëngu ci wàllum audiovisuel bëgg ay machine ordinateur yoo xam ne di nga ci machine ordinateur boo xam ne di nga ci mën a amal sa liggéey ci boo bëggee déplacé wu capacité bu yaatu am doole lool yow élève bi jàng bëgg machine bu méngoo ak yooyu itam am na fa ba ci machine bureau yëpp am na fa machine la yoo xam ne nag comme ne ko wax du nekk mën nga koo manipuler sans nga laal tuuti ndax li nga xam ne moo di tactile maanaam digital bi day dox waaye itam boo bëgg connexion itam mu yomb lool ndax mën nga cee def puce Tigo wala Orange wala Tigo saa nga yittewoo wifi loolu yëpp nag mu am fële ci xel comme ordinateur waa kër Serigne Saliou Diouf frère ñi ngi ci Guédé route de Bagdad seen numéro de 77 561 11 11 77
661 11 11 numéro boobu itam mooy Tigo bi. kon ñàkkali xabaar boobu di audience bi nga xam ne kilifa réew mi son excellence président Macky Sall daje woon na ko ak démb ñi yëngu ci wàllum làmb ci réewum Sénégal nga xam ne foofu daal dama ne kenn desutoon lañ doon sàkku bokk na ci nag daal mooy sàkku ci kilifa réew mi mu fexe daal ba daal di gën a améliorer seen ay conditions yi ñuy yëngu ci wàllum sport boobu ñu nekk muy làmb di sport national bu ñu sukkandikoo ci ñoom daal jàpp na kon wareet na leen a taxawu ndax nag ñoom kat am na lu ñuy représenté ci réewum Sénégal moo xam muy CNC mi leen yilif amateurs yi mooy seetaankat yi waaye itam ñi nga xam itam ñooy koy tëgg ak itam ñi nga xam ne ñooy bëri ñoom ñëpp daal démb dañoo mujj woon daal transformé daanaka palais de la République daal comme arène nationale kenn ku nekk nag wane sa bopp ci cérémonie bi nga xam ne président Macky Sall doon na daje ak ñoom ki nga xam ne moo di président de l'association des lutteurs du Sénégal Gris Bordeaux ne ñu nag àndoon ak ñeen ci ay mbokk yi mbërëm bokk ca Balla Gaye 2 Eumeu Sène Modou Lo Boy Niang Lac de Guiers 2 ak ñeneen ñoo xam ne daal ay responsable lan ci CNC monde bi daal daa mel démb kenn desut ba ci Moustapha Guèye mi nga xam ne ñu moo nekkoon Tigre de Fass moom itam ñëw na waaye itam ñi nga xam ne doon nañ bëre ta ba bokk na ci ñooñee Yékini Tyson Baboy Khadim Ndiaye ak ñeen ñoo xam ne ñëw nañ foofee daal ñoom fa la ñu daal waxee seen doléance kilifa bi président Macky Sall nag daal foofee itam daal ñu xamal ko daal ñoom seen ay jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko moom nag bu jël foofee engagement parce que leen taxaw bokk na ki daal ne dana jàppale ñi nga xam ne ñoo di promoteur de ligue mooy ñuy tëgg làmb yi defal leen benn fonds boo xam ne fonds de promotion la koy wooyee tudde mu toll ci 500 millions francs CFA juróomi téeméeri millions ci xaalis suñu réew ngir jàppale promoteurs yi ngir ñu mën a tëgg làmb ngir mbëri man di bëri yëmu ci itam moom président Macky Sall itam daal na daal lu toll ci 330 emploi yoo xam ne daal nee na daal fas na ko yéenee jagleel ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum làmb gi ci aju ci wàllum programme bi mu teg tudde ko xëyu ndaw ñi bokk na ca yooyee nag 150 muy téeméeri juróom fukki yoo xam ne exclusivement dañ koo jagleel ñi nga xam ne ñoo di bërikat yi bu ñu sukkandikoo ci l'observateur Mouhalim info. trafic de nationalité am na benn malien boo xam ne nee ngi jàpp nañu ko ca direction des passeports ñu ànd ca kay leeral ak professeur Lamine Diop. salaam trafic de nationalité un malien arrêté à la direction des passeports benn malien boo xam ne jàpp nañ ko fële bureau des passeports bi nekk fële ca Ndakaaru moom ci wàllu nationalité bu baaxut ci lañ ko jàppee lu muy mel nag bu ngeen fàttalikoo ci weer ci ginnaaw xewoon na fi le 20 avril 2023 benn Syrien boo xam ne mi ngi tuddoo wuyoo ci turu Moustapha Al Ibrahim moom jàppoon nañ ko ci bureau des passeports ndax moom ba mu fa ñëwee dafa yoroon benn carte d'identité nationale carte d'identité nationale sénégalaise boo xam ne nii turam moo ci nekk ne woon nag day jël si ay document de voyage am ginnaaw bi nga xam ne dafa sàkk woon ne day voyage yi boobu ak léegi mi ngi am ci benn weer lu ni mel moo xewaat ci benn waay bu ñuy wax Adama Diakité moom it dañ koo jàpp ci wàllu carte d'identité fële ca direction des passeports ba nekk fële ca Ndakaaru moom nag carte d'identité bi nga xam moom la yor Mamadou Cissé moo ca nekk mi ngi juddu 30 octobre 2023 à Dakar Mamadou Cissé moom nag moom la Adama Diakité jël turam di ci wuyoo ngir fas yéene cee am ay kayit bi mu ñëwee foofu bureau des passeports bi ñu ko jàppee ba enquête ko moom dëggal na ne moom kat wax dëgg yàlla malien la mi ngi tudd Adama Diakité mi ngi judd 2003 fële ca Bamako bi mu ñëwee fii ci Ndakaaru 2011 nag tailleur la mi ngi dëkk foofule ca Fass ci biir enquête bi tey fesal na ne moom kat wax dëgg yàlla ki nga xam moo ko utaloon extrait mooy buuna moom nag loolu rek la wax ci moom waaye xamul leneen ci moom Mouhamadou Lamine. aw tiis am na ca Kolda di mbir mu doy waar benn waay boo xam ne daal dafa bëggoon a jubbanti rakkam ndax rakk ji kat dafa faral di jël kàddu yu doy waar di ko teg ci kaw waaye juróom mu jigéen loolu nag naqari mag gi mu bëgg ko corriger bëgg mu dakkal li mu nekk ci lañ jàppante ba nu jàppante daal ci la ko daal rakk ji nag daal di daal dóor jaas yi mu jaare fa ñàkk ba kanam di xabaar bu nu sukkandikoo ci acti 221 Mouhalim info. ñu wax ci oustaz bi nga xam ne jàpp nañ ko di oustaz Assane Seck nekk fële ca Sen TV moom nag daal ne ñu dem ci altine ji kon nag daal di ne koy daal génne fa mu nekk ci garde à vue bi daal di koy diglu ba sax jeexul waaye daal ne ñu tey ji ci talaata ji tam daañu ko wéyal ngir xam exactement daal kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko bu ñu sukkandikoo nag ci avocat am di maître Khoureychi Ba moom mii nag li ñu koy toppee xaw naa diis ndax bokk na lañ koy toppee mooy appel à l'insurrection waaye itam atteinte à la sûreté de l'État yoo xam ne daal mbir yoo xam ne daal jàpp nañ ne daal moo nekk ci wala bokk lañ jàpp ne moo laqatu ci wax yi nga xam ne wax na ko moom nag ñu ngi ko jàpp dimanche gi ñu génn moom Oustaz Assane Seck toujours nag mi ngi ci à garde à vue ñu ngi ko jàppee ca Sébi Xutaan moom mii nag ginnaaw bi ñu ko jàppee dañ ko daal nag transféré andi ko ci sûreté urbaine bu Dakar liñ ko nag téye nee ñu daal mooy ay wax yoo xam ne wax na ko ci benn émission télévisée boo xam ne daal daañ nañ ko jàllale bu baax a baax ci TikTok mu fa doon wax daal ay mbir yoo xam ne daal bokk na ca xañ jàpp gu mu jàpp na dañoo bëgg a xañ Ousmane Sonko bokk ci élection yi présidentielles yi atum 2024 foofa daal nee na Ousmane Sonko day bokk nekk candidat gagné élection yi
wala kon su dul loolu daal kon réew mi daal di tàkk ne daal kàddu yi ni mel moo tax ñu daal di koy téye moom Oustaz Assane Seck Mouhalim ca Ziguinchor daluwaayu poste finance ba fa nekk daal dinañ koy taal daanañoo léegi ci àkkale xibaar ginnaaw bu ñu santee baax gërëm suñu partenaire bii di Naturel Pro di yëngu ci wàllum transformation maanaam soppi lenn ci gàncax yi saxe ci réew mi talamboo ay njëriñ si borom moo ko ci lëm ñu di ko soppil askan wi ci anam yu am solo bokk na ci wàllum beauté maanaam daal defar sab der ba mu yaa nji way tam la ñuy wàllum wér-dik yaram yow mi nga xam ne daan soppi sab der maanaam daan xeesal mu gi sab der mel ne doy waar nga bëgg saafara ñoom waa Naturel Pro am nañ ci ay produits ci baax lool sab der di faral say loxo wala say tànk wala say yaram di faral di xub ak di wow am nañ ci ay produits ci baax bokk na ci ay saabu ak ay diw hémorroïde daf laa sonal wala ndoxum siti wala itam wàllum tension itam yëpp Naturel Pro am nañ ci ay garab wala bokk ay produits ci baax lépp loo xam ne nag ay produits 100% naturel la yoo xam ne ci gàncax yi sax ci réew mi lañu ko defaree Naturel Pro itam yi ci anañ benn lekk gu baax bu ñuy wax good food ni loo xam ne daal baax na ci way ñi nga xam ne daal dañoo xaw a daal xiboon wala xale yi nga xam ne dañoo ferte nanguwuñoo lekk yow mi nga xam ne da ngaa tuuti bëgg a rëy wala nga bëgg appétit itam good food moom yi daal jàmbaar na ci lool Naturel Pro nag usine la boo xam ne maa nga fekk baax ca Dakar samp ay reenam ca Kër Mbaye Fall ak Thiès waaye nag yàlla tina wax fépp ci réewum Sénégal bu dee fii Touba ñu ngi ci ancien garage boo dégmalee corniche Cheikh téeméeri mètre fii toll ak kii gay sa ndeyjoor foofee daal fa la ñu daal di nekk nga mën a woote nag seen numéro 77 724 24 12 77 724 24 12 Birane Gueye ngeen jokkool wala fépp ci réewum Sénégal 77 024 89 08 77 024 89 08 kon ñu yàkkali xabaar boobu ngeen wax léegi fële ca Ziguinchor ginnaaw condamnation bu maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko démb ci juróom benn weer yoo xam ne du ko tëdd ci kaso bi ci wàllum diffamation ak itam kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci penc bi tam jàpp na daal jaaruwul militant Pastef yi nekk foofee ca Ziguinchor nag buñ sukkandikoo ci l'observateur dañoo daal nag daal amal manifestation daal génn ci mbedd mi taal ay pneu yu bëree bëri fi nga xam ne daal moo di fépp ci ville boobu ci Ziguinchor ngir daal naqarlu lu ni mel ñoom manifestants yi nag génn taal ay pneu ci daal warab yu bëree bëri foofee ci ville bu Ziguinchor nga xam ne daal nag foo xam ne sax doon nañ ko bàyyi xel nag ñi nga xam ne ñoo tës moo bokk ñi nga xam ne ñoo di force de sécurité moom doon nañ ko bàyyi xel ndax daal doon nañ xalaat lu mel am fa waaye daal dafa mel ne loolu empêché wut xale yi def lañ bëggoon def ndax daal am na ci loo xam ne jot nañ koo def bokk na ca daal yoon wi nga xam ne moo jëm fële ca Lindiane ak itam route bi nga xam ne moo jëm ca fa ñuy wax pharmacie Néma manifestant yi daal ñoom daan nañ fexe daal ba àgg fa itam àgg itam ci locaux yi poste finance ba nekk fa ci wax quartier Yamatooñ daal di koy taal ñoom ñi nga xam ne nag daal ñooy manifestant yi li ñu amoon wala bokk li ñu yoroon doon ko jëfandikoo bokk nag daal ay bouteilles yoo xam ne dañu ci def gasoil lu mel ne daal saaru ay cocktail Molotov la ñu yoroon daal jàmmaarloo ñi nga xam ne daal ñoo di force de l'ordre yi loo toll ci ñetti waxtu foofee ca Ziguinchor daal ñi nga xam ne ñoo di manifestant yi moom jàmmaarloo nañ bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di force de sécurité yi kon daal di fay jaay nag taal li nga xam ne moo di poste finance bu nekk foofee ca Ziguinchor Mouhalim jàll ci xabaar yi ñeel bitim réew tàmbalee ko ci réewum Pakistan ak fa nekkoon premier ministre jàpp nañ ko tey jii ñu ko jàpp nag ñoo di waa police ex premier ministre bu réewum Pakistan di Imran Khan jàpp nañ ko tey jii ci talaata ji jamono ji nga xam ne nag maa ngi doon dem wuy gi ci tribunal am na ay mbir yu ñu ko toppee nag ca réew ma yu bëree bëri bokk na ci wàllum daal affaire corruption ki ci aju depuis nag ñu wàcce ko ca réew ma daal ca bopp réew ma depuis avril 2022 bii ñu génn police nag xam ne daal ne ñoom arrêté nañu ko Imran Khan mi nag lu ñuy wàllum corruption ki ci aju daal ci la ñu koy jàppee nit la nag koo xam ne ku populaire la foofee ca réew ma ñoom sax police jéemoon nañ koo jàpp ci ak njëkk sotti wut fëggoon ko fekk ca këram ñi nga xam ne daal ñoo di ay way farandoom daal di nag taxaw temm faire face ak ñoom ba lañ bëggoon mujjuwul ko jàpp waaye daal tey jii bi mu génnee woon kon doon dem di wuy ji tribunal ci woolu gi ñu ko woolu ci daal ci ay mbir ci la ko nag daal di police daal di arrêté kon moom Imran Khan kon arrêté nañ ko fële ca réewum Pakistan di ko xam ne nag daal ku daal réew ma wala bokk lu bëree bëri ci réew ma jox bopp la ku populaire la moom mii nekkoon premier ministre foofee ca réewum Pakistan mu ñu dem ca réewum Turquie wax ci dogal bi nga xam ne kilifa réewum Turquie jël na ko ginnaaw bu ñu sante baax sunu partenaire bi naan la ci xabaar ñëw bitim réew nag lay doon di seen home technologie njàpp na soxna maam Jaara Bousso lay di yëngu ci wàllum médecine traditionnelle chinoise ak seen appareil analyse quantum bu xarañ bi nga xam ne gis ni rek nga dëggee ticket teg sa loxo ci ko appareil bi lépp luy wéy yaram sa tànk ba sa bopp mu génn la ko noppee fajal la ko bokk na kenn faj diabète asthme fibrome kyste prostate rhinodurose hépatique rhumatisme trouble digestif nerf sciatique impuissance hémorroïde interne externe ndoxum siti articulation ak seen fauteuil massage bu baax bi nga xam ne daal dinay am solo lool ña fay dem itam wax nañu ko am na itam sutura da ngay ñëw toog rek mu bësal la sa yaram bu baax a baax fauteuil la boo xam ne nag baax na loolu rawatina nag ñi nga xam ne ay mag lante seen i cër di faral di metti bi ngeen koy toog ma ngeen jàll soxna maam Jaara Bousso léegi 77
336 33 65 77 336 33 65 76 391 17 36 76 391 17 36 kon ñoom waa Senhome nag ñi ngi ci Touba ca Dakar ak ca Mbour ña nga ca waa Saint-Louis ca Ziguinchor ak ca Kaolack kon ñu yàkkali xabaar boobu ci réewum Turquie kilifa gi daal di jël ab dogal daal di nag yokku li nga xam ne daal moo di salaire fonctionnaire yi yokku na ko toll ci 45% maanaam téeméer boo jël ñeent fukk ak juróom yokku na ko ci payok ñi nga xam ne ñoo di fonctionnaire yi foofee ca réew ma loolu nag mi ngi ko def daal ay fan rek moo dox suñu diggante nag ñàgg ci élection présidentielle ak législative ci réewum Turquie ndax mi ngi war a am le 14 mai bii ñu dëgmal fukki fan ak ñeent ci weer ma bii moom mi nag depuis ay mois wala boog depuis ay weer daal mi ngi nag daal defal cadeau population yi wala boog lenn ci population yi ndax kat daal foofee yokkuteeg njëg yi tax na daal ñu bare bare ci réew ma nag daal ci wàllum jënd ak njaay mi métti na ci ñoom depuis daal loolu tax na nag moom mi nag muy yokk da koy yokk nag ngir wàllum jënde ko wala bokk ngir yokku maanaam pouvoir électoral am wala daf koy def rek ngir xëy na askan wa yitti woon nañ ko en tout cas daal moom depuis mois daal mi ngi yokk bu baax a baax daal di dimbali askan ci yu nu mel bokk na ci daal li muy def kon mooy ci 20 avril bi ñu génn moom mi président bu réewum Turquie itam def na daal benn dogal daal di nag dikk ñi nga xam ne daal ñooy ñi jëfandikoo daal gaz ci fi nga xam ne daal moom la ñuy wax zone résidentielle yi permettre leen daal ñu mën di jëfandikoo li nga xam ne moo di gaz bi ci loo xam ne gratuit lay doon ñu mën caa sakkanal lu toll ci 625 ci xaalisu réewum Turquie boo ko dee xayma ci xaalisu euro mu toll ci 30 euros nga xam ne itam daal gaz la yoo xam ne dañ leen mën a dimbali ci wàllu mooy gaz yi ñuy jëfandikoo ci wàllum seen ay salle de bain itam seen wàllum maanaam waañeeg yooyu noonu mu mel daal kon moom daal ma ngay wéy di def li nga xam ne daal mooy dimbal te nag loolu kat mu daal jël dogal bëgg koo defal askan wa da ko nekk loo xam ne dana war a diir toll ci 1 an ci ñenn ñi kon daal moom mii boobaag léegi daal mi ngi faral di defal ay ruxsa lenn ci askan wa bokk na ci dogal bi mu mujjee jël nag daal mooy 45% ci salaire fonctionnaire yi kon mu daal di ko ci yokk moom jëwriñ wala boog kilifa réewum Turquie di Recep Tayyip Erdogan malgré la trêve Israël bombarde Gaza et tué 12 personnes donte sax trêve amoon na ci seen diggante ñoom ñii nekk ci fële ca bande de Gaza Palestine seen diggante armée bu réewum Israël terewul daa Israël moom ma nga wéyal bombardement yi ba sax kon faat na la toll ci fukki nit ak ñaar ca ñooñee ñett ci ñoom bokk nañ ci kilifa yi mouvement bii ñuy wax jihad islamique bokk ci ñi nga xam ne nag dañuy faral di jàmmaarloo ak réewum Israël parfois ci yoo xam ne buñ ko defee ci seen réew moomee di Palestine te ñoom d'accord nu ci Israël kon ma ngay wéyal li nga xam ne moo di bombardement yi te nag kat dañoo amoon daal benn trêve boo xam ne waaye war naa mat une semaine ñu ne kon dañuy dakkal li nga xam ne moo di jàmmaarloo yi ndax lu ni mel jaaroon na fi li ko andi woon mooy dafa am kilifa ci ñoom koo xam ne Israël da koo jàppante ko ci seen kaso ya mu nekkoon chef grève de la faim 58 jours wala boog 85 jours yoo xam ne nekk na ko lekkut xëy daal di faatu naqari loolu jihad islamique ñoo di leen nag joor ay roquette foofee ci réewum Israël nag daal di fudd ci seen kaw bu baax a baax di leen bombardé am ay nit ñu fi jërëjëf ñi ñàkk seen bakkan réewum Égypte dugg ci daal def négociation yu d'accord na dakkal nañ la ñu nekk waaye daal dafa mel ne Israël moom daa mel ne daal loola moom wàccuwut ak moom ndax kat bombardement ya ma ngay wéy lu toll ci fukki nit ak ñaar faatu nañ ci ñooñee nag ay xale yu bari bokk nañ ci waaye itam ñett ci ay kilifa yu bokk ci mouvement bii di jihad islamique Mouhalim. Bul fate abonné. Bul fate abonné. Bul fate abonné.